ni képp ku yàlla dogal nga di ko liggéey sunu borom dina dindi say njàqare, dina la ubbi say buntu wërsëg, dana la bëgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana la bëgg te dana nekk dund goo xamante ni nii dund barke lay doon. képp koo xamante ni yaa ngi koy def sunu borom dana la dimbali li ci loolu. ni képp ku yàlla dogal nga di ko liggéey sunu borom dina dindi say njàqare, dina la ubbi say buntu wërsëg, dana la bëgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana la bëgg te dana nekk dund goo xamante ni nii dund barke lay doon. képp koo xamante ni yaa ngi koy def sunu borom dana la dimbali li ci loolu. a'uuzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi arrahmani rahim. allahuma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi. mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu. tey nag ñu ñëwaat ci njariñ loo xamante ni nii ku nekk mën na koo jariñoo. góor mën na koo jariñoo, jigéen mën na koo jariñoo, xale mën na koo jariñoo, mag mën na koo jariñoo. waaye bu fekkee ni yii nga xamante ni nii maa ngi koy lim bëggoo ko, mu wóor la ni yow soxla woo ko, jarul nga koy liggéey. boo bëggul barke, bëggoo xéwal, bëggoo wërsëg, bëggoo sutura, bëggoo yàlla dindi la ci situation bi nga nekk, bëggoo nga dindeeku ci ay njàqare, jarul ngay liggéey salaatu bi. ndax salaatu bi doon na salaatu boo xam ni képp ku yàlla dogal nga di ko liggéey sunu borom dina dindi say njàqare, dina la ubbi say buntu wërsëg, dana la bëgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana la bëgg te dana nekk dund goo xamante ni nii dund barke lay doon. képp koo xamante ni yaa ngi koy def sunu borom dana la dimbali li ci loolu. kon boo ci jotee na nga ko jottali sa mbokk, ndax lu baax kenn du ko téye. salaatu bi nag mooy allahumma salli ala mufarrijil kurub mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. allahumma salli ala mufarrijil kurub mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. allahumma salli ala mufarrijil kurub mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. fi ne boo xoolee baatu mufarrijul kurub soo ko calculé day doon 582 mook alhamdulillahi rabbil alamina ñoo tolloo. kon salaatu bi mën nga koy liggéey ci 582 suba ak ngoon, wala 582 benn yoon par bis, wala nga koy def 313 suba ak ngoon, wala nga koy def 313 benn yoon par bis, wala heure boo jullee nga di ko def 92. bu fekkee nag yàlla dimbali na la nga am jot mën ko di ko def junni par jour. képp koo xamante ni yaa ngi koy def li la salaatu bi di jariñ yaa looy teg sa bët la du lu la nit di wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fi ne même boo nekkoon nag ku jubadi, wala koo xamante ni nii day def naka sudul noonu, wala koo xamante ni nii nangu wut a jaamu yàlla, yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek. muy julli ci yonent. waaw donte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn, wala heure bu xëyee mu def ci fukk, day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag te boo demee ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg lépp nga di ko def, da koy li mu bëgg ab jullit di ko def, loolu da nga koy def. te sëñ Maodo lu yéeme laa lay nettali. fii laa toog joxe salaatu ala nabi. am benn koo xamante ni bokkuñu diine, du jullit, bind ma message ni ma man de dama bëggoon di def salaatu ala nabi waaye man du ma jullit, léegi nag loo may digal. ma ne ko dee ko def. donte du jullit. waaw ma ne ko dee ko def. ne def salaatu ala nabi. mu ne ma ban laay def, ma ne ko del def sallallahu ala muhammadin. sallallahu ala muhammadin. waaw ma ne ko dee ko def. mu ne ma ñaata nga ma ciy jox ma di ko def par jour. ma ne ko dee ko def 313. kooku ba mu koy def kurus ga mu ko doon defee man mi maag ko may te du woon jullit. waaye dem na ba tudde ba dugg ci lislaam ba tudde boppam Abdullahi. fi ne ay junni salaatu ala nabi lay def. waaw yonent bi moo nekk koo xamante ni mooy solution ci lépp te ba pare yonent bi dafa sakkan. waaw dafa yaatu. lépp lu jafe nit dugal ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yow jàpp nga daal kon yow bu ma déggee sa wax imaam mooy yonent bi mooy faj aajo yi. mooy faj aajo yi ndax boo xoolee léegi dama ne la allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. nit ki mën na koy def 92 heure bu jullee. wala nit ki di ko def 111 bu fekkee ni 111 boobu daa am lu mu ragal. da koy def ci 111 boo xam ne nit ki day tiit di am loo xamante ni mi ngi koy tiit digganteem ak jaam yi. wala digganteem ak doomu aadama yi. kooku nay def 111 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. ba pare di ñaan sunu borom mu koy fajal loolu. wala mu koy def 1111 bu fekkee ni ku am jot la. 1111 salaatu ala nabi allahumma salli ala al-mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génne ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul yàlla mënoo ko cee génne. wala mu di ko def 700
700 bu fekkee ni yaa ngi ko saxal di def 700 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi sunu borom dana la dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ni nii doo soxlaal kenn. bu fekkee ni yaa ngi koy def 999 dina la àggale ci yàlla maanaam dalay maraleeg sunu borom. nga am martaba yu kawe. bu fekkee ni yaa ngi koy def junni nga di ko saxal dana yombal sa wërsëg te ba pare dalay àggale ci yàlla foo xam ni da ngay dem ba yow yàlla képp moo lay saf àdduna sax ci boppam. da ngay dem ba àddina mbiri àddina yi da lay soof. maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam àddina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek àddina di la wuy si maanaam xéewal gi di ñëw xaalis bi di ñëw barke bi di ñëw taar bi di ñëw njaboot gi di kii léegi loolu nga jàpp noonu ni mooy fayu salaatu ala nabi gi loolu mi ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox waaw waaye xaajul sax déedéet xaajul waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la daraja yi maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey ñu jóoral la ko di la ko jóoral day doon loo xamante ne nii mbégte ak xéewal ak tawfiix lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee jullikatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee mën naa ramm boppam ramm ku ko yaakaar allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi waaye nag bu dee sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sa barke sa ndimbal sa xéewal sa mucc àdduna ak gu àllaaxira sunu borom dana ko def ci salaatu googu nga xam ne salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey ku dul yàlla sunu borom maanaam ab naafeq képp lay bañ